simile coowal Aïda Ndiongue lii archivé par archive.com jigéen ñi bokk ci parti démocratique sénégalais de waaw démb daal ñu nga woon kon ca ab assemblée générale AG ngir ñu génnee kon Aïda Ndiongue ca kaso bi nga xam ne kon moom lañ ko denc de assemblée générale googee waaw yéeni kaay gi nee na moo lee daal daanaka rek ab meeting la woon sabar ko tas ma ne la ab meeting la woon ñoom jigéenu PDS yoo yee soloon nag lu xonk tur xoola ñaaña tur rek mu soro go xonk ga waree Sarr jiite leen ñoom waa PDS yu jigéen yooyee la ñu xam le daal mooy alalu Aïda Ndiongue li nga xam ne kon alal ju leew la avocat wu Aïda Ndiongue ci boppam laa lay wax nii wane nañu ne Aïda Ndiongue mi lée alalam ji kon ju leew la waaw jigéenu Abdoulaye Wade yemuñ ca ndaxte nee nañu Aïda Ndiongue moomee waaw ba muy am xaalis laa lay wax nii alalam ji Abdoulaye Wade ci boppam faloogul laata alternance bu njëkk ba 2000 Aïda Ndiongue ngeeg alalam ji le waree Sarr ak ñoomu àndal yemuñ ca ci tribune yéene kaay ndaxte woo nañu nag ñi nga xam ne kon ñoo doon liggéey ak Aïda Ndiongue mi le di ay ancienne collaboratrice am waaw bokk tamit ci parti socialiste du PS ñoom jigéenu libéral yi ñoo xam ne lu mel woo na ñooñee ñu daal di ko ndikk ci xeex bi le ndax nee nañu kat xeex bi xeexu jigéen ñëpp la jigéenu PDS ci la populaire ne xam nga coow lii lépp nag Mimi Touré ne ca ginnaaw la ilaha illallah Aminata Touré premier ministre ba daal moo bëgg a liquider nag way politique yi nga xam ne responsable parti démocratique sénégalais tontu du forox de déedéet yéene kaay gi ne ñi nga xam ne maanaam ñoo ànd ak Mimi Touré tamit day waaw dëkk ca Grand Yoff jóg nañu taxaw de ne dañuy jàppale nag premier ministre bi la Mimi Touré te fu mu yem neex barke Rasoulaay waa APR yu Grand Yoff yooyee nee nañu xam nga manque de respect la moom la ñu def kon suñu ëttu attekat bi di magistrature bi ñun waa Grand Yoff daal la ñuy xam le mooy ñi ngi encouragé kon suñu magistrat yi ñu continuer def kon seenu liggéey lal ko nag ci yoon waaw lu jëm nag ci ñi nga xam ne kon dañuy yàq deru Mimi Touré mi le di premier ministre bi nekk tamit responsable APR lañ leen di xamal daal mooy léegi ku ñu ko samba ñu saañ la ko ba mu très bien waaw ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko rek œil pour œil dent pour dent barke Rasoulaay ñi ànd ak Mimi Touré ko wax waaw daal dinañuy xam le it ne gis nga premier ministre bi le waaw daa taxaw rek dëkk-dëkkal taxaw rek ànd ak détermination di jàppale kon président de la république ngir dëkk bi avancé te avancement réew mi kat sénégalais yëpp teg nañ ci kon seenu bët Abdoulatif Coulibaly ci direct info ne procureur ci boppam liggéeyam la def waaw ministre bonne gouvernance ci la populaire moom Abdoulatif Coulibaly nee na violation secret de l'instruction mais mënul am fii déedéet parce que mbir ma ca boppam teereegul kon ca juge d'instruction ba Omar Faye ci tribune yéene kaay ne Serigne Bassirou Gueye procureur de la république waaw mais amul droit di organiser kon conférence de presse ngir di faram-fàccee daal dossier yi nga xam ne mooy yoo Aïda Ndiongue te loolee ma nga ca kanamu buur njiital leeral askan wa yemu ca ndaxte nee na yow ca jamono joo xam ne kon procureur de la république gilee waaw mi ngi jaar ci yoon woo xam ne du yoon baaxul mais yeneeni dossier yoo xam ne nag nit ñi soxla nañu kon ku leen ci indil ay gindi ña nga ca turwaal ya kenn waxu ca dara ba dara booloo jeex lu ci mel ni Thierno Ousmane Sy wala boo kii di Ndeye Khady Gueye mais ñoom ñaar ñi le kon am nañu ab bàyyib negandiko di liberté provisoire mais ba nii ñuy addoo ni le France daal di xibe lan moo tax génneewuñu leen luy ndey ñu denc leen ci kaso bi ba léegi ni le di taafantaloo yaay boo yoo ay mbirum tappaleeg yu kenn xamul waaye tëngee ji ne xam nga man dossier Aïda Ndiongue ay ree la ma def sax quoi non mais Omar Faye ci tribune yéene kaay ne man daal maa ngi woo président de la république waaw mu daal di moytoo dugal réew mi nag ci am guta marté Italie waaw règlement de compte yoo xam ne ci la ñuy bëgg di nekk suba ngoon guddeeg bëccëg règlement de compte éternel waaw parce que réew mi ci boppam nañ leen ko wax yoon wi mu jël baaxul te lii daa ñaaw nag yow réew moo xam ni libanais yi ak français yi kese la ñu nangul daal ñu doon ay milliardaire luy ndeyug li boo nekkee libanais daal naaru libanais waaw wala français yow mën ngaa nekk milliardaire ma ne man dossier Aïda Ndiongue bi ay ree la ma def laa la wax Serigne Moustapha Amar ci Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall ci boppam mooy wutal boppam ay noon yaakaar gi nga xam ne moom la ñu yëkkati woon nag lal ko ci ndoddu président de la république yaakaar googee saay bu ñu xëyee muy gën di tas déet waay sëñ bi sëñ Moustapha Amar borom Thiès te kay parce que bu doon 100% la léegi bu ñu ne xëy na 50% la dese waaw sama taalibe yi nga xam ne joxoon naa leen ndigal ngir ñu voteel Macky Sall yëpp ñaxtu bi leen kese la mooy yaakaar gu tas déception borom Thiès yemu ca ndaxte nee na kat ñëpp léegi daal genn kàddu la ci wolof dëkk bi dafa makki kese sëñ Moustapha Amar dolli na ca ne ci yéen kaay ma jambal jàngi waaw nee na ñaari mbir daal la fi Macky Sall defagum yu baax bi mu toogee ak léegi ni la koy dugg ci réew mi wuti visa ak wàññi xanaa luyaas bi nga xam ne ñu ngi ci projet bi kese te la Macky Sall war a def it mooy génnee Karim Wade ci kaso bi bu dee gars yi amuñu ay preuve di ay firnde vérité du jour ne coowal Karim Wade googee chambre d'accusation ba day nee na mënu koo atte nii lal gi boo annulation procédure ba mënu ca dara enquête yéen kaay ne
suñu ëttu attakat wi day waaw fi mu nekk nii comme sabar gu tas day jax-jaxi laa lay wax ni le notaire Moustapha Thiam ñi ngi koy toppee 2 milliards ak ñetti téeméer ci ay millions allahu akbar lig Nicolas dana toogaat kon ci kaso ba weeru octobre tribune yéene kay ne Bara Sadi nag waaw ma ngay jàkkaarloo tey ji la ci àllarba bi kon ak attakat bi juge ba libération yéene kay ne Bara Gaye day waaw ginnaaw nag ba ñu yëkkatee juróom-benn weer lal ci ndoddam yëkkati na ay kàddu xam leen ne mësuma offensé di jaxar bi kon président de la république comme ni ko tribunal bi waxe loolee amul man Bara Gaye nag la may xam le mooy gis nga suba ëllëg daal waaw Amadou Sall wala Marème Faye wala Alioune Sall mais mën nañoo dugg ci kaso bi ñoom it mar deytaali laa ilaha illallah Bara Gaye ne a kay te bu boobaa nag la président Macky Sall di comprendre lan mooy kaso nekkul loo xamante ni nii maanaam dañ koo war di caaxaane kaso affaire bu sérieuse la tribune yéene kay ne réew mi day bu Idrissa Seck nit ñaa ngay dem rek réew mi ngay jax-jaxi laa lay wax ni la Idrissa kenn tegu ko ba Thierno Bocoum ne ku nekk moom sa bopp démocratie la fu waay bëgg a dem nga dem waaye ñun li ñuy concentré wu daal mooy macha allah militant yu bari yi nga xam ne kon ñu ngi ñëw ci parti bi Le Quotidien yéene kay ne hôtel Méridien président waaw ak yàqu gi nga xam ne kon mi ngi koy yàqu ni le Racine si day maa ngi koy defaraat nag man dem naa ca lamb ja tribune sox ne combat bi fanweeri fan ak benn coorug janvier ajuma bi di ñëw bi topp Eumeu Sène Modou Lô Eumeu Sène day mi ngi préparé le Modou Lô ay marto laa la wax Eumeu Sène ci suñu lamb ne combat bi waaw jàppale ne day teel a jeex tay si nga Eumeu Sène nee na combat bi day teel a jeex te gis nga bu bis baa non Modou Lô dina xam alaaji lu Modou di xam yow laa ca wóolu tontu ma boo paree ma ne la alaaji tëjal